gis ko tubaab naan avant de parler il faut remuer 7 fois ta langue 7 fois sax doyul. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillah wax dafa garaaw nit ñi di déglu de. te ñun sunu liggéey bii ñuy liggéey dafa dangereux liggéey bu doy waar la parce que liggéeyu wax la te wax dafa bëri accident yu ci am. mais gisoo ni parfois nit dina wax dëgg. maa ngi ñëw nit li ngay liggéey dañ ciy juum te léeg-léeg nga wax loo xam ni musiba naaru lay la lu yëkkati xolu nit ku la bëggoon jéppi la ku la nawoon tegaat la ci suuf nga xeebu nga yëkkati ay xol mën a yëkkati askanu lëmm mën a yëkkati giiru lëmm sunu liggéey bi moo tax te ñun li ñu doon ñii di ñu seetaan a tax ñu doon ko te ñoom dañoo am ndogal ci ñun dañoo am wàll boo xam ne ñoom par la force dañ ko war a jël ci ñun moo xam nga mooy lan ñuy wax ñu ñuy critiquer ñuy def ñu ñuy critiquer di commentaire di xool li leen ci neex ñu approuve ko li leen ci naqari ñu wax ko ñii dañ koy defee par ay saaga ndey ñii dañ koy defee par ay xas ñii dañ koy defee par ay vidéo yooyu yëpp nag dañ koy jël nga delloowaat ko ci sa bopp amul ñu lay saaga ngay fayu amul ñu lay xas ngay fayu amul yooyu bokkul ci game bi xam nga lan mooy game bi muñ tu le mets tout sur toi parce que yaa wax tayoo ko xam nga ko yow te yaa ko tey yaa wax mais wax ji daal génn na mais de toute façon ne blâmons pas ñi nekk ci réseaux sociaux yi di commentaire parce que ñoo gis nga nit tamit xolam fi muy àgg ba mu mën a wax yenn yi moo ko xamaa nit mënoo contrôler la xolam mënoo wax say wax ba pare après di contrôler xolu nit ñi def nga 10 ans 20 ans 30 ans de carrière 40 ans de carrière bégal ñu bëri un jour benn 3 secondes ñëw effacer loolu lépp léegi nag boobu ndox tuuroo am bàq mooy des déedéet am bàq desul da ngay rooti waat waaw parce que yow yaa wax lu naqari say fans yow yaa wax lu waxuwul après léegi c'est pas parce que nit ñi duñ lay jëppi mais il faut aller de l'avant après ngay woddaat say wax di gën a tegginewaat say wax di gën a waxuwaat waaw mais ñii dañuy assumer ñii di jéggalu ñii dañuy assumer ñii di jéggalu da ngay gis ku wax ni man li ma wax nii fii laa ko teg waaw donte nit ñi dañuy nga gis ñoo xam ne dañuy taxaw jéggalu waaw ñooñu ñëpp seen responsabilité ku nekk ak na nga koy defee ñii dañuy préférer noppi effectivement fa laa doon ñëw ñii dañuy préférer tontu maanaam ni maa ko wax assumé naa ko ñenn ñi ni maa ngi jéggalu ñett yooyu rek moo am ci àdduna après li ci des nag pour di contrôler nit ñi ndax war nañ koo wax ak ñii li ñuy def correct wul ak ñii nañ arrêté seen saaga yeeg ñii nañ nangam ak yooyu non yooyu yow